Asalaamaaleykum sama gars yi bienvenue sur Africa Tech. Bon, j'espère que yéen a ngi si jàmm. Voilà, tey dama dikk ak yéen si les deux nouvelles fonctionnalités du compte WhatsApp. Voilà, parce que gis na ñaari ay fonctionnalités yoo xam ne ñu ngi ko gis ci suñu téléphone yi maanaam ci suñu WhatsApp. Dama lay bëgg a leeral ban ak ban la, en plus dinaa la à quoi ça sert. Voilà, mais laataa ñuy commencer lekk dama lay ñaan fekkente ne tu es de nouveau dans la chaîne YouTube Africa Tech nga dem nga abonné fa, mais aussi ngay bës cloche bi bu ko defee da nga mën di jot prochaine vidéo. Mais vidéo bi fekkente ne neex na la nga aimé ko te nga partagé ko. Voilà, léegi dañuy dem WhatsApp. Voilà, une fois arrivé dans WhatsApp léegi li ñuy njëkk a def mooy dañuy xool bu nu envoyé message suñ benn ami. Voilà, léegi dañuy bës message, dañuy bës fi nga xam ne pour nga envoyer sa benn vocal. boo ko bësee lan lay andil, tu vois, boo ko bësee mi ngi lay andil 3 flèches, bi nga xam ne yaa ngi ko fi daan gis ak bii nga xam ne moom ngay bës pour nga supprimer benn audio bi. Voilà, léegi bi ci digg bi buñ ko bësee audio bi day def nii. lii lim lay expliquer mooy ak lu tax mu wan la ko mooy daf lay permettre fekkente ne nga def sa benn audio ba pare yow bëggoo audio bi nit ki déglu ko fekk ne def nga faute. léegi yow da nga ko bëgg a déglu ba pare avant nga koy envoyé, déjà yow pause nga ko, léegi nga déglu ko. Voilà, léegi ñun ñu ngi def suñ benn audio. léegi dañuy def buñ defee benn audio ba pare dañuy essayer ñu bës bi ci digg bi. Voilà, léegi boo ko bësee boo ko dégloo ba mu leer la ne yow mii nii amul benn faute nga envoyé fekkente ne déglu nga ko nga gis si bu am benn faute te bëggoo mu dégg ko nga bës si poubelle bi mu dem. Voilà, léegi ñu enregistré waat. Voilà, léegi ensuite ñu daal koy déglu. déjà boo bësee bi si digg ba pare nga déglu. léegi deuxième fois ñi ngi def suñ benn audio. su fekkee ne audio bi normal na dañuy bës bi ci digg bi ñu daal di vérifier. léegi déjà bës nga bi ci digg bi déglu nga sa audio bi normal na bësal envoyé mu daal di dem.